salaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jaam ci Sen Sport 221. Afrique pare na ci mondial des clubs ba ñeenti équipe ya ñu fa teewaloon ñëpp toog nañu te jii ci ngoon la ñu mottale liggéey bi voilà ñu gis ne yaakaar yi ñu dese woon a kas néew fi mu ne lépp mën na fi jaari tàbbi géej amatul kenn koo xam ne rek teewal na Afrique ko war a jàll ci deuxième tour bi. Espérance Tunis xam ngeen ne Chelsea da koo dóor biig bi nit ñi nelaw voilà 3-0 loolu waral moo dégg maam dal di takki bagaasam pour ñibbi tey jii ci ngoon Mamelodi moo doon football waaye nag ñun moom itam mu dal di toog sax di dóoruñu ko dafa match nul ak Fluminense 0 partout waaye moom it dal dinay toog waaye ñu gis ne ñi nga xamante ñoo di Wydad ak Al Ahly lu ko jiitu ñoom fekkoon na ñoom toog nañu kon moo tax ñun deseetuñu kenn ci li nga xam ne mooy mondial des clubs boobule dañu doon gu demoon pour gunge gaay yi rek voilà mu mel ni kon Afrique des nañu lu bëree bëri waxuñu ay dem gagné li nga xam ne mooy mondial des clubs bi waxuñu demi-finale waxuñu quart de finale waaye huitième de finale sax mënuñu faa yegg ndax ci phase de poule la ñu éliminé suñu équipe yëpp te nag bu ñu xoolee équipe yi bokk na ci ñi fi mën ci Afrique daal Al Ahly bu Égypte boo xamul dégg nga ko ndax Égypte googu bari na ñoo xam ne ñu ngi joué ci seen équipe nationale ba Al Ahly yi la ñuy footballé Wydad moom club bu mag la moom itam bu nekk ci Maroc di wane lu rëy ci li nga xam ne mooy voilà fii ci Afrique ci wàllum li nga xam ne mooy coupe CAF wala Ligue des champions Mamelodi Sundowns ñu bëri xam nañ ko club bu nekk ci Afrique du Sud la moom itam di def jaloor yu am solo Afrique du Sud bu ñu xoolee ñoom itam seen joueur am na ci ñoo xam ne foofu la ñu nekk bokk na sax ci seen gardien bi muy gardien de but bu Afrique du Sud bi Espérance bu Tunis moom itam yaakaar naa ne ñu bëri xam nañu ko kon équipe yi moom kenn du leen présenté fii ci Afrique ay équipe yu mag lañu waaye daal dëgg-dëgg day mel na ni tubaab bi li ñu reye bari na jotaguñu leen ba léegi duñu wax ne nag Afrique ñoo mënul football ndax seen joueur yu baax yi fi mu ne nii ñoom ñoo nekk ci équipe yooyu di toj ci li nga xam ne mooy dëkki tubaab yi kon toog nañu desetuñu kenn ca loolale wutee ak Brésil moom mën nañu jàpp ne ñeenti équipe ya leen fa teewaloon ñëpp dégg nga maam qualifié nañu Brésil amul benn équipe bu toog xam nga loolu dafay wane dëgg-dëgg Brésil moom dëkk football la voilà ñeenti équipe bu Brésil yi leen teewaloon ci mondial des clubs bi ñëpp jàll nañu Fluminense qualifié na Flamengo qualifié na Palmeiras dem na ak ñii di waa Botafogo ñoom ñeenti ñëpp qualifié na tey jii ci ngoon la ñu mottali liggéey ba ndax Fluminense dafa match nul xam ngeen ne ak Mamelodi moom qualifié na waaye nag fekk na lu ko jiitu ay naataangoom jàlloon nañu Flamengo qualifié woon na moom biig la doon joué match nul ak ñi di waa Los Angeles FC 1 partout la ñu demee woon fekkoon na lu ko jiitu Palmeiras ak Botafogo ñoom jàlloon nañu kon mu mel ni voilà Brésil seen ñeenti équipe yëpp dégg nga maam jàll nañu kon wuuteeg ñun waa Afrique kon mu mel ni Brésil rek day seen championnat ba xëy na voilà moo ëpp niveau ñun li nga xam ne mooy suñu championnat yi fii ci Afrique te loola feeñ na ci compétition bi ndax équipe bu Brésil yi moom kenn yebu leen voilà képp ko daje ak ñoom itam maanaam lu métti ngay daj ndax kat ñi nga xamante ne waa Flamengo sax door nañ fi équipe bu mel ni Chelsea football club léegi nag ñu gis ne ci ngoonu tey ji bokk na ci équipe yi nga xam ne doon nañu football Borussia Dortmund moom dafa dal di qualifié mbokk Fluminense googu ñu leen di wax ñoo ànd jàll ci seen poule waaye nag ñu gis ne kon ca poule booba Mamelodi moo toog ak Ulsan kon mu mel ni voilà Dortmund moo jiitu ci li nga xam ne mooy poule boobu di poule F Fluminense dal di ci topp jamono bi ñoom ñaar ñoo dal di jàll Chelsea football club ak Flamengo ñoo jàll ci poule bi nga xam ne ñoo doon football bi voilà kon Chelsea moom mu ngi ca li nga xam ne mooy second round ba waaye match bi nga xam ne Borussia Dortmund doon na ko football tey jilee voilà te dal di ci am ndam benn bal ci dara ndax ñoom ñoo dóor li nga xam ne mooy 1-0 ci match boobu nga xam ne voilà doon nañu ko football tey jilee seen diggante ak Ulsan biit ba ca xew nag ki nga xam ne moom la ñuy wax Job Bellingham nga xamante ne rakku la ci Jude Bellingham bu nekk ci Real Madrid moom fan yi lañ ko signé yàggul dara ñaari yoon la titulaire waaye nag mu ngi defi jaloor yu am solo moom moo def tey ji li nga xam ne mooy passe décisive bi moom kooku di Job Bellingham ndax xam ngeen ne keroog titulaire na voilà dal di dugal tey ji encore mu titulaire dal di def passe décisive kon 2 titularisation moo daal di am ñaari bal ci tànkam marqué na benn defit li nga xam ne mooy benn passe décisif lu mooy loolu nag mën nañu wax ci transfert Juventus dañoo bëgg a signé défenseur Barcelone bii ñuy wax Ronald Araujo bii nga xam ne jamono bii mën nañu jàpp ne voilà élément la woon boo xam ne day ñii di waa Barça voilà dañu koo fonkoon loolu mu doon faral di titulaire di jouer ay match yu rëy waaye nag depuis daaw blessure am bu yàgg bi mu fi amoon ba mu ca jógee ba léegi daal tey na amagul place am ndax dafa ñëw fekk gars yi pare voilà ñoom Kovacic la fa fekk ak ñoom Íñigo Martínez ñuy titulaire ci kanamam jamono bii nag am na club yoo xam ne bëggoon nañu ko ba yar na bokkoon na ci waaye ñoom gannaaw bi ñu ko toppee amuñ ci ndam mu mel ni ba nañu Juventus nag moo takku fitam bëgg koo jël kii di xibaar bi li mu ñu xamal mooy 25 jàpp 30 millions d'euros pare nañ ko ci def ngir signé kooku ñuy wax Ronald Araujo yóbbu ko foofu la ca Italie bu dee Angleterre moom Nottingham Forest dañoo bëgg a signé ki nga xam ne mooy ancien joueur Liverpool bi ñuy wax Jordan Anderson moom ba léegi tekkeegul daal yi xam ngeen moom nekkoon na Arabie Saoudite jógee woon fa dem fële nga xam ne mooy Ajax léegi nag Nottingham Forest ñoom nga xam ne dañu war a dem Europe voilà dañoo bëgg a renforcer li nga xam ne mooy seen équipe te ci kaw loolu nag ki nga xam ne mooy Jordan Anderson bii nga xam ne moom mag la voilà ku am expérience la moom la ñu bëgg a signé ba nu sukkante ko kon ba tey ci taskat xibaar yi Arsenal moom seen joueur bi ñuy wax Lewis Kelly dafa daal di yokk li nga
xam ne mooy contrat xam nga moom ñu ngi doon laam-laamee sax ne am na yenn équipe yu koy topp da doon ci tudd équipe bu mel ne Real Madrid nga xam ne ñu ngi doon wax ne daal bu fekkee ne xëy na benn at ba ko dese dóor na ko ñoom xëy na mën nañ koy jël yóbbu waaye nag mu mel ni foofa moom voilà mel ni yàqu na ndax ñii di wax Arsenal yëg nañu li xew xam ne gone gi am na talent xarañte dëgg la am jox nañ ko contrat bu yees kon moom dafay mujjee des foofu la ci Arsenal moom kooku ñuy wax voilà Lewis Kelly bu nu sukkandeko kon ci Fabrizio Romano moo ngi noonu gars yi loolu fi gënoon fees boo leen topp Sen Sport 221